Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification. وبك نستعين هذه قصيدتها جمية قالها محمد عبد الكريم سمبجارم بي يمدو بمدي شيخ الكريم آمنوا محمد حبيب الله مكي نفعنا الله ببركاته وسماء جسف المجسوب إلى حب المعبود وسنائه على ذاهب جسب القلوب تقبلها له ببركات الممدوح الحمد لله كمي قمل بورتي لممي قيول تباركب كمقي جبل دوني قيولم ينقايدين جگلين ما جنگلين تدللين قم بوير تجفلين ما فتي تاي اي فذن كو قمني قمنا لي نقم كوكو قمul ما wax mu xam ku xamul day taxa xam loo ku xam day doon li xam te lii ma leen di bëgg a wax day dagg xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jëriñu fii ak fanu jëm Mam Samba Jaara Mbay neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen daa fi way ñu dul kemam naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fayu ay di dawi moy ci leeri mbooti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul ma digal di ma tamal ngooya moo ki ndigalam di ma yarana di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi pii ngërëmam ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ak i fetal mu boole di gëli wëlëm di ma setala ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ni ko tëf ni suluñ daanu te tequl fetalama di ma xàccala di ma jañal di ma teral di ma xàccala di ma jañal di ma tayal
ma tàyyil di ma ubbil wunti xéewal fan ma ci biiru xiñoñam ma yëkkati néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo si biir xolam di ma fegal pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw ak sama kanam dib siri suñ bu may fajal di garabal di ma ragana di ma felal lu may musal mu teggi yennu njëw di ma toggala di ma yakkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel wi ñu barke lu ko wanam na ngeen déglu ma delloo ti fent abdaat. Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oubliez pas la cloche de notification.